bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waa Pastef 2018 ci bunt bi maa ngi fekk Baye Sall fekk fi sëñ Dame Touré Amérique fekk fi Cissé Sonko ak ñi ci seen ginnaaw yëpp di leen nuyu jiital leen ci nuyoo bi waaye di leen ko jox it di ñaan ñu jàllale ko ba mu yegg fu ma ko mënta yeggale di nuyu waa àddina yëpp. tey nag waxtaan bu gàtt rek la ñuy indi incha allahu jëmale ko ci Sénégal waaye jëmale ko ci ñi nga xam ne Macky Sall réussir na ba dugal leen ci li nga xam ne ci loolu la nekk. ñuy wax Macky Sall ne ya ciy fen nga taxaw yàgg mbooleem place yi nga xam ne ay place u ëttu attekaay lañu woon ci réew mi te tey soppiku na ay bureau APR góorgóorlu nga réussir nga ba soppi mbooleem attekati Sénégal yu bëree bëri soppi leen ay parti APR jël bërëb yi nga xam ne moom lañ doon liggéeyee ñu taxaw fa temm ngir taxawal fa APR loolu réussir nga ko. réussir nga it ci kilifa diine yu bëree bëri ci Sénégal at yii kenn ci ñoom ñemewut a wax ci mbirum réew mi événement buñ fi woote moo xam màggal wala gàmmu événement religieux bu ne kilifa gi bu wooyee nit ñi ba mu ñëw fexe nga ba dévier kilifa gi ba ñemewut a wax dara ci mbiru sénégalais yi maanaam li ma bëgg a wax mooy kilifteef tey ñemeetu taxaw wax ci mbiri ñim yilifoon lan nga réussir mooy yow yaay ñëw toog ñi di la sant ka gërëm loolu gis nañ ko kon loolu tam sa réussite la. réussir nga it ci borom dëkk yi chef de village yi nga xam ne yow ak ñoom yéen a yem ay xel ndax yow da ngaa yor réew mi te néewloo fi waa réew mi taxoon ñu jox la réew mi nga ne ci sa bopp ak say pexe ba tey jii mais fexe nga ba dugal ci yenn chef de village yoo xam ne oto yi nga leen jox da nga leen ko abal. da nga leen ko abal mooy fekkoon nga buur bu fi nekkoon joxe oto nga nangu ko kon li muy tekki mooy yéen ñii jox oto yi tey ngeen nangu koo jël ci condition yi leen ko Macky Sall joxe mooy ngeen dellu ci seen dëkkee fexe ba mu bëri fa ay carte ngeen fàttali waa dëkk boobu tax ñu naan leen chef de village ci musiba lañ ne te loolu intéressé wu leen ngeen accepté oto yooyu pour jël ko Macky Sall loolu réussir nga ba jikko ji nga yor fexe nga ba transmettre ko ñooñu. mu mel nag histoire day répété wu amoon na fii la France toog na mu defoon Burkina Faso def ko yeneen dëkk dugg ci biir africain yi seet africain bi ko ci jaaxal mu tam ko ndëmm boole koog yéen ne leen kii mooy seen musiba su ngeen ko éliminer rek seen affaire baax. yaakaar naa ne bu doom aadama amoon xel di fàttaliku du dugg ci lu mel noonu barki dem rek xewoon na Burkina Faso Blaise Compaoré mam leen waxoon ne nañ dindi fa Thomas Sankara yaakaar naa ba fa Blaise nekkee waa Burkina Faso rëcc nañu ko loolu moo mas na dal Sénégal dal na Côte d'Ivoire bañ fexe ba jël Gbagbo dugal ko ci pot fexe andil leen fa Alassane Ouattara dal nañu fii fexe ba jàppale si Ablaye Wade ba andil ñu Macky Sall tey Macky Sall France dikkaat na wan ñu ne Ousmane Sonko mooy dëmmu Sénégal bi yéen Sénégal yi yéen kilifa yi yéen ñi gàtt gis-gis yéen ñi bañ a xool ci démb yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a génne seen loxo ci politique bañ koo faale te ngeen jàpp ngeen xam ko su ngeen ko xamee su ngeen ko xamut képp ku ci ñàkkal fayda politique it politique ñàkkalu la fayda ku bañ a lijjanti politique dina ñëw ba sa kër lijjanti la incha allah dana décider ci say facture dund décider sa wér gu yaram décider ceeb bi ngay lekk ak sa diw décider fan ngay jàngalee say doom décider sax sa doom yi buñ màggee ay jigéen la ñuy doon wala ay góor yoo xamante ne góor yàlla la ñuy doon yoo xam ne ci siraatal mustaqim la ñuy tege kon ñi bëgg a ñàkkal fayda politique wala ñu bëgg a ñàkkal fayda mbirum politique ba toog ci seen sajaare seen der yi ba d'accord li Macky Sall wax bañ convaincre leen ba nga xam ne Sénégal tey kenn ñi mu fex mbiru Sénégal yi kuy wax Macky Sall ngay gërëm wala nga noppi yéen ñëpp waroon ngeen a bàyyi xel li fi jàlloon tey damay déglu benn vocal mu wax ne Samba Lawbe Fall jarbaat la woon ci Lat Joor ña ngi ko rey le 6 xaw ma le 5 25e jour ba ci at mooma 1885 su ma juumut ca lañ rey Lat Joor ma nga xam ne moom lañ diabolisé woon jël Samba Lawbe Fall dar loo ko muy xeex ak moom te najaayam leen xele woon kon ñun africain war nañoo bàyyi xel loolu bi ñuy toroxal jàmm Mamadou ba Sénégal yëpp torox fi la fekkoon sëriñ si waaye nii lañ leen defoon kon sëriñ si bu leen nangu ñu di leen nax ba ngeen yegg ci point tey Ousmane Sonko moo war a suqali Sénégal war a wan taalibe yi fan la ñuy jaar ba tege ci siraatal mustaqim war a jubbanti réew mi ba luñ moom Sénégal yi moom ko ngeen nekk ci benn ruq ñu jox leen dara gëm loo leen ay wax ba ngeen gëm ko yéen ñëpp ngeen toog di seetaan bañ nar a faagagal Ousmane Sonko wala ñu nar ko belli ba du bokk ci élection présidentielle yi loolu lan lay jur mooy li amoon Côte d'Ivoire mooy dellusi fii li amoon Burkina Faso moo fiy dellusi li amoon ci jàmm Mamadou moo fiy ñëwaat lan moo xew France ma nga toog fa mu toog yaakaar naa bu fekkoon xel dana dox rek ci xelu doomu aadama nit ku ñuul bu France ne diaboliser kenn ñun ñëpp war nañoo jóg xam ne foofu la suñu jàmm nekk ndax ku mas a diaboliser nag kooko yor jàmmi ñañ ko diaboliser ku mas a diaboliser bu fa kooku jógee musiba moo fay topp dem leen Rwanda dem leen nu mu tuddati Centre Afrique dem leen Zaïre
dem leen réew yu leen neex mbooleem fu tubaab bi ma sa dugg képp koo xam ne xam nañ ne yow mii sa xeet bi moo la tax a jóg nar nga leen a yóbbu ci siraatul mustaqim te loolu arrangé wut tubaab bi ndax siraatul mustaqim bu nit ku ñuul mooy siraatul musiba ci tubaab mooy siraatul musiba. kon nag Macky Sall li nga réussir nga ba ñii ma wax ñëpp dugal nga leen ci sa guerre bi dugal nga ci borom dëkk yi dugal ci juge yi dugal ci magistrat yi dugal ci kilifa diine yi dugal ci kilifa aada yi dugal ci kilifa médaille yi dugal ci ñëpp ba ñoom ñëpp gëmloo nga leen ne yow yaa fi war a toog su Ousmane Sonko toogee da leen di dugal ci musiba te ñooñu ñëpp ku ci nekk li la tax a doon mooy peuple bi moo la tax a doon li nga doon fàtte nga ne peuple bi la taxoon doon li nga doon ñooñu la fi Ousmane Sonko toogal waaye ñu lay wax Macky Sall tey yaa ngi mbooleem ñi nga àndal ci xeex bi yaa ngi mbooleem koo diabolisé ba mu gëm li nga wax ñun daañu taxaw ci dëgg di xeex ak yow ba ñuy ñàkk wala ñu gañe waaye duñ wax ak yow ci fen duñ wax ak yow ci diabolisé duñ la sosal duñ wax loo defut li nga def rek la ñuy wax te loolu boo ko seetloo gàcce lay doon gu réer yow ci Macky Sall ak yow sa gouvernement ak ñi nga xam ne dañoo yor kàttanu dëkk bi yëpp fukki at ak ñaar fu ngeen di mujj mooy di fen ngir amaan ndam li ngeen di wax yëpp dara du ci dëgg li ngeen di xaj Ousmane Sonko dara du ci dëgg sosal ngeen ko di ko sos mënta takk léegi ngeen di ko xañ ay droit am ci ay fen lii mooy fen yu leer nañ lan moo xew gàcce weesuwul lii tey suñu duggee ci dëkk bi di sol mbubbi Ousmane Sonko waa Macky Sall di demander parrainage pour ñu parrainel Macky Sall loolu gàcce Macky Sall la Macky Sall lii doy na gàcce fukki at ak ñaar nga yor ko nit ñi di décider yor alal ji yor kàttan yor koom-koom yor ndigal yëpp fukki at ak ñaar 18 millions yi defaloo leen luy tax ñu parrainé la defaloo lu tax ñu parrainé keneen koo fi teg koo tànn nit ñi ànduñ ci loolu dafa jar démissionné nit ku ñuul amul jom ci démissionné waaye bu doon tubaab la day bàyyi tubaab yu bëri buñ nekkee ci gouvernement buñ la def leen nangam ñu lànk dañuy ba parce que nit yaa ngi koy jiite ci kaw mu d'accord ci waaye nit ku ñuul xamul loolu nit ku ñuul bu toggee ci nguur ne nguur lekk ak naan folli ko day bette nit ku ñuul bu toggee ci nguur daal ne ko ci bokkul ne neexul waxin yu bëree bëri lañ indi yu salte yoo xam ne amul benn njariñ lii du nguur lii jiite benn organisation bu ñuy wax gouvernement nga jiite ko nekk ci bopp ba laaj ko yàgg say naw la ñuy jox la ko ñu dem fukki at ak ñaar munoo fexe ba am sax parrainage ba ta ngay masqué woo mbubb ki nga xam ne moom nga denc ne waru cee bokk seetlu leen doomu aadama yi tey Macky Sall mi bëgg pare ci dëkk bi wala mu bëggal ko Amadou Ba day dem yebal ay gone ñu sol mbubbi Ousmane Sonko pour ñëw nit ñi mën koo joxe pare loolu lan lay tekki mooy ñi nga doon liggéeyal gisuñ ci seen bopp li nga doon def dara baaxu ci ba pare nag mu fexe ba Ousmane Sonko du ci bokk Ousmane Sonko du ci bokk kon lan nga bëgg mooy Amadou Ba bokk ci lan nga bëgg defaat nga ko loolu rek ngay continuer ñu répété waat li ñu waxoon lu la neex nga fen ba foqati nguur gi lu la neex nga fen ba sax ci nguur gi waaye ñun dañ ne ci dëgg di xeexe yow ba muy des benn centime ba géej gi des walaat bu la neexee nga tëj nit ñi nit ñaa ngi dee ci kaso yi démb ci mujj nit ñaa ngi torox ci kaso yi jàpp nga ku la neex nga bàyyi kattan li nga amoon maximum utiliser nga ko te ba léegi kontaanoo tey la sa fit gën a ñàkk a toog koo fi mën a tegit bu soobee yàlla dinañ ko toppanteeg moom ci dëgg lépp lu ñu dëgg yox daañ ko jël jaraloo ñu fenn lu toll ni virgule Ousmane Sonko mësta fen lu mu wax dëgg la yaa ngi ñi ngay àndal ba bu set ngeen wax lu dul noonu mu leer nañ te yàlla ciy forcé kon nag képp ku ànd ci loolu na nga xam ne ànd nga ci musiba bi nga xam ne moo lay toroxal Sénégal yi toroxal mboolem africain bu mës a dégg ndigalal tubaab français yi def nañ lu ne wax nañ lu nekk pour jëlee Ousmane Sonko parce que xam nañ Ousmane Sonko bu ñëwee njariñal Sénégal yi yéen kilifa yooyu ñi ngeen yilif dootuñ sàkku ndimbal ci yéen ndax dañuy mën a liggéey jàmm ji na ci réew mi wér gi yaram gi dund gi yomb liggéey am gone yi ndaw yi ñëpp nekk ci jàmm ba lépp lu soxla ñu mën koo lijjanti ba lu sëriñ bi santaane ñu def ko lu mu tere ñu bàyyi ko waaye bu buur doxee diggante sëriñ ak taalibe yi ba defal la loo xam ne duyal la say magasin ba nga yaakaar ne loolay continuer it na la wóor ne sëriñ gi nga ne di nga amee taalibe rek nga doon sëriñ bu fi benn taalibe nekkutoon sëriñ du fi am balaa sëriñ taalibe balaa taalibe sëriñ ñaar yooyu mënuñoo ñàkk am jamono bu sëriñ amee am nay taalibe li ma jàpp nag mooy sëriñ comme moom taalibe ko tax a doon sëriñ waroon na bañ a ànd ak nguur ba muy wax njàmbatu taalibe yi waaye ren ji li ñu gis mooy kilifa yi fi woote yëpp dem nañ ba ñu amu ci kenn ku wax ci mbirum taalibe Macky Sall leen ko tere parce que mbirum taalibe yi arrangé wul Macky Sall sëriñ bi amul benn problème ak taalibe yi problème bi am mooy nguur ak taalibe yi ñoo am problème nguur fexe ba du wax mbirum taalibe yi Macky Sall fu mu toog moom la ñuy tagg fu mu toog wax yëpp la ñuy wax kenn waxul ci taalibe yi dee kenn waxul ci taalibe yi ñu tëj kenn waxul ci dundu gu manqué gi kenn waxul ci wér gi yaram gi kenn waxul ci njàng mu sooxe mi kenn waxul ci jafe-jafe yi ci taalibe yi ci Sénégal amul kenn ku yor kàddu yi taalibe yi ko ci wax ñëpp ci Macky Sall lañ wax kon moom mi ngeen doon wax moom moo réussir tere leen loolu waaye Macky Sall lan la réussir mooy France réussir na fexe ba dugalaat Sénégal dugal seen bopp yi kilifa yëpp ñu man ko di seetaan ñii di dóor ñii ne cell ñi ci mën a wax ci ñi ci mënta wax ñëpp ñi xam ne ñoo yor kàddu fexe nañ ba waxuñ ci mooy lan mooy ñu seetaan Ousmane Sonko ñi koy toroxal di ko sosal di ko tëj di ko bunduxatal di ko jéem a rey lu ne ñu di ko def mu mel ni Ousmane Sonko du citoyen sénégalais wala du Sénégalais yi la bëggal jàmm lan moo xew
mooy France réussir na lam doon def africain yi defate nañu ko nii la defoon Burkina Faso ba Blaise Compaoré day dem rey Thomas Sankara ñu torox lii la defoon Zaïre ci Mobutu Sese Seko ak Patrice Lumumba nii la defoon Rwanda ba ñu xeexoo nii la def Centre Afrique barki démb di leen diaboliser ma nga ci kaw Burkina Faso ma ngi ci kaw Tchad ma ngi ci kaw Mali ak Niger ma ngi ci kaw Sénégal ci maninam lan la tubaab yi def mooy nañu boole woon Lat Joor ak Samba Lawbe ba Lat Joor ak Samba Lawbe xeex ba Lat Joor ñëw doole ñu rey Samba Lawbe rey Lat Joor sëriñ si ñoo ngi leen di waxal ne lii leen Macky Sall yi def France moo ko yónni ci yéen te bu reyee seen taalibe yi ba samp fi ay fenam mook France ak liñ bëgg a def ci seen kaw la mbir mi daanu si man foogoon naa ne sëti ñi nga xam ne ñoo fekkee woon mbirum jàmm Mamadou wala seeni doom tey duñ fekkee at lu mel noonu mu leer leen naññi ne Ousmane Sonko jàmmi Sénégal yi la bëgg ñu di ko seetaan Macky Sall di ko faagagal te kenn ku ne ci ñoom kàddoom suba balaa midi mën naa lijjanti mbir mi kon lan la Macky Sall réussir lan la France réussir mooy France fexewaat na delloo leen ci njaam ngeen saxaat ci yéen Sénégal 18 millions yëpp seen kilifa yi tey seetaan nañ leen ak Macky Sall France delloowaat leen jaboli seen leen Sonko ba ne leen mooy dëmm buy lekk nit ñi fexe ba nëbbu leen liy dëgg wala mu forcé leen ci mbaa mu neexal leen ba ngeen d'accord ci ba Sénégal yëpp ni patt ay fen di lambaambalu Sénégal ci mboolem ëttu attikaay boo xam ne mbirum Sonko lañ fay atte amul kenn ku ci mës a génn ba àddu ci kon sàggan dikkati na toroxtaane ñëwati na ci xeetu Sénégal musiba ak ñiy dal kon ñun ñaan yi fi maam ñi ñaanoon ñoom ñaan yi daloon na ci seen kaw yóbbu nañ ko kon ñun li ñu nekkee kañ la suñ ñaan yi dañ maam yi ñaan nañ fi suba ak ngoon ba bisal ñu ne maam yi ñaan nañ fi ana ñaani maam ya ndem tara fii wandaalu ci biir dëkk bi kilifa yi ne ci kenn suba ak ngoon wala kilifa di ko def ñun yilif mënuñ ci dara ndem Ousmane Sonko mooy wax lu leer nañ si nan la ñuy doxaleem réew alal ji yëpp dem ba léegi amul benn kilifa buy laajte fan la suñ pétrole bi jaar ba tey ji kenn laajut ana gaz bi kenn laajut ana or bi kenn laajut ana zircon bi kenn laajut paj mi fan la toll kenn laajut ana phosphate bi kenn laajut ana or bi kenn laajut jën yi kenn laajut lan la suñ alal ji fan la jaar Macky Sall léere na leen somp di leen jox ba àgg ci sax jël ay oto di ko jox ay chef de village bala ngaa doon chef de village dafa am village balaa village am dafa am population village bi seen doom yaa ngay ñàkk jàng ña ngay ñàkk wér hôpital yi amul garab ñu ñëw yëkkati ab 4x4 jox la ko ne la yow na nga ko jël pour dawalee gaaw leen accéléré bu Macky Sall faluwaatee nanguwaat ko bu faluwaatu tam jël ko yéen ñu jot kas néew am xooy la pour andee ko yi des nappkatu picc benn picc lay jël samp ko ci biir këppatal gi def ci dugub pour picc moom wooyu ñu ci des chef de village yëpp tey képp koo xam ne alali àddina dong la ñor la nga jiite ñoru la ña nga jiite ñoru la ku ne yaa ngi ñam-ñam yi woote ci suuf ndax nga am ci 4x4 yi même bu doon benn fan nga war ko doosee ko nit ñi dama ne li leen Ousmane Sonko di woo yéen waa Sénégal su ngeen nangu woon ba dugg ci fii ak 10 ans Sénégal dañuy defari 4x4 dootuñ ko jëndiwaat suñ ko defaree fii ñu mën koo leblante ci suñ biir suñ leblante nit ñi am liggéey ku ne mën a jëli oto bees war chef de village war jabaram war doomam war waa village bi war sëriñ war taalibe war bëkk nekk war jigéen war góor war Sénégal dem ci kanam ñuy defar oto defe naa loolu moo doxoon yu fi xel dëkk yëpp am ay hôpital nit ñi ñëpp di jàng ñëpp di liggéey ñuy defar oto comme tout le monde parce que ay nit lañ ñaari loxo lañ yor waaye yéen nak ngeen jiw yu lekk ko Macky Sall tàllal na leen jiw yi leen Ousmane Sonko waxoon ne leen koom-koomu Sénégal mën nañ koo boole bay ko muy tool ñu góob ko def ko ci sàq yi bojj ko muy cere njaboot gi yëpp lekk ci kilifa yi nak nañ jiw woo te toog nañ commencé waat beneen siècle toroxtaani ñëw na seetaan ngeen ay fen justice bi fexe nañ ba lem leen sélection nañ ba dajale ñi nga xam ne ci fen rek buñ leen fen loo ñu fen Macky Sall réussir na mook France ba yàqalaat na leen yàqal na leen loo xam dootu leen ko jot ba faw Ousmane Sonko su bokkut ci wat yi ñun daañu xeex ñun ñi nga xam ne gëm nañ ne Sénégal mën naa baax gëm nañ ne baax jot na gëm nañ ne Macky Sall def loolu gëm nañ ne ñu nopp ci mbir mi tudd dëgg ay complice lañu ci gëm nañ ne ñun dañoo war a xeex ba daan suñ dernier nokki bakkan ci niñ ko mën a xeexee nag ci niñ ko war a xeexee waaye xeexee ko ci dëgg ku ñuy xeex nag te ne ci fen neel ciy fen ñun fen taxutoon ñu bëgg a jël réew mi ci dëgg lañ ko bëgg a teg ci dëgg lañ koy jot comme ni ko Macky Sall jotee woon ci dëgg donte la génn na ca loola suñ ci nar ta jot ci dëgg ndax fen yàlla buñ ci jot suñuy fen naree may dëgg ci dëkk bi yàlla buñ ci jot parce que ci dëgg lañ bëgg a teg dëkk bi waaye dañ ko bëgg a jël ci dëgg buñ ko bëggoon a jël ci fen am na bis boo xam ne buñ bëggoon jël ko ci fen keroog ñu jot ci nguur gi ci fen te soxlawuñu loolu kon na mbir mi dellu ci dëgg ñuy dëgg nañ jóg amul kenn ku bëgg dëgg ak parti boo mën a bokk xam nga ne lii xew Sénégal moom du dëgg du yoon ak waaso boo mën a bokk ab tarixa boo mën a bokk ak sant boo mën a bokk ak région wala département boo mën a bokk ci Sénégal leer na doomu aadama yëpp ne lii Macky Sall nekk lii kilifa yi ne ci pat lii ñu ko war a dindi wuñ ko ñii di sosi fen bat bu fa ñuy xëtt sart yi pour Ousmane Sonko xam nañ lii lu du dëgg jël leen fene ngoog ku mën a dundee fen reere ko nañ ko ndékkee nañ ko añee bu reesee sax problème la bu reesut sa problème la waaye gor ma nga fam nekkoon ba léegi
foo wax ñu ne Sénégal ay gor lañ Sénégal benn bopp lañ ana benn bopp ba dama daan wax sa bopp bu ñu létt la waaye li duutul benn bopp parce que bopp buñ ko bokkee dañuy bokk fu ñu jëm waaye ñii bokkuñ fu ñu jëm bokkuñu fu ñu jëm ñii dañoo bëgg Sénégal avancé ñëpp avancé ñii bëgg ñoom kenn rek nañ avancé ñii nag lan lañ fi nekkee mooy su ma teree nii mën na maa indil ay inconvénient wala mu indil ma bu ma ci noppee am ci ay avantage ku mel noonu jikkoy cuuj nga war cuuj yëpp dañuy bokk ci wala doon far waaye ku njëkk faram soccet bàyyi fa sa morom dëdd lekk ba pare nga ñëwaat loolu ku ne mën nga ko jikkoy bàyyi ma la nit ku baax sa ndax da lay romb sa njaboot romb ñi nga dëkk ak law ba daj waa dëkk bi yàlla nañu yàlla musal ci mbaax gu yem ci yow 4-4 booy war yow kenn waa dëkk bi toog alal ju ñuy jox nga lekk yaag sa njaboot demoo fenn Sénégal di torox guddeeg bëccëg nga di leen di xool muñ ko dem tëdd mën a nelaw dem xool say bokk ñu mën a nelaw te ba bisu nga ne samay mbokk lañ ñoo bokk fu ñu jëm benn bopp lañ wala un but un peuple une fois xam nu ñu koy làkkarbe li ñuy wax ak li ne ci suñ xol yi du benn ñun li ñu yàlla bay ci jàmm dañu koo sarax mérité wuñ ko lii ñaaw na fii la ñuy wax jàmm Mamadou Senghor mu jàbbalise ko tam ko dëmm daal ne jaa baaxut dugg ci sëriñ si ku ne mu ne leen day yàq seen tarixa bi ñu gëm loolu seetaanee ko fan la mujj ku ci ne am nga taalibey góor jigéen tey taalibey mandikat taalibey yu bon Sénégal bon Dakar sax sëriñ bu baax ñemeetu faa dem mbon gi law boor bu nekk ñoom ay ministre ay député ay ñoo xam ne ñooñu nga xam ne ñoo seetaan musiba ci ñooñu la ñuy màggee tey ba fen ñi màgg ba jéggi ba romb ñeg bi tey fen ñi romb ñeg bi ca jàmm Mamadou la commencé woon kon jàppale ne fen yi nar a romb ñeg bi tey wallahi fii ak juróom fukki at Sénégal daañ fi toog nit jàpp ni digg bëccëg rendi ko togg ko lekk ko ba mu jeex tàkk te du mujj fen te yéen kilifa yi ne ci cell tey jii di seetaan kilifa fu mu mën a koy fen di law ci biir Ousmane Sonko ak bu bam ñu teggi ko di ko sosal ngeen di ko seetaan yaakaar na yéen a ci jàmm nax ngeen seen bopp Macky Sall réussir na dugal leen ci musiba France réussir na dugal leen ci musiba bu Macky Sall toogaatee ba bañ faagaagal Ousmane Sonko ba ngeen toogaat fi da ngeen gës musiba naaru laay bu dal ci Sénégal fa ngeen di mujj ñëw jox leen ay arme ngeen di xeexoo yéenu neen di fatalante ñuy tànk di continuer yóbbu seen gaz beeg seen or beeg seen pétrole bi te wallahi ku ci yaakaar ne mucc nga ci ndax nga sa bopp ku ci yaakaar ne mucc nga ci ndax nga sa bopp foofu lay mujj ndax lu tax mooy bu ngeen di ñëwee lu mu tuuti pour mu mën a yóbbu li ngeen am boo bëggee jël reeru gars yi da ngay fexe bañ xeex nga yóbbu reer bi loolu la France di liggéeyee tey la ñuy toog di fexe seen i pexe seen colonisation du mas a dañ njaam gi ñu defoon seen maam ya seen maam mataari ak seen baay yi ba léegi dañoo changé système waaye daañu leen ko def jamono bu ne daañu leen gëmloo ay caaxaan jël ñi gën a am kaddu ñun yaakaar na ñuy kii ñu fexe ba nax leen di leen dugal ci luñ xamut ne sëriñ si jéem a xam politique xam fan la yi nekk te maandu ci buur yi ba ñu mën a wax dëgg xeet bi foofu la jàmm amee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu